woddu sërëm day woddu sërëm ba góor gis ko takk ko foofu lay mérité ànd bu rafet parce que jigéen di ñoo ne ak lu naaj bi tàng ak lu taw bi xiin war ngaa ñemee wax sa jëkkër ñetti wax danga maa fekk fa nga ma war a fekk ma nag ma war a fekkee ñi ma la war a jox ñoo ma la jox loolu nag bu ko jigéen ñi meetul wax góor problème am na waaye bu dee da ngaa topp ba biiru mbedd mi di xatal ay yére te am ci góor ñi nga xam ne dañoo xaw a sant Diallo mun nañoo teg fee seen cin def ci ndox di wax ba mu saf yàpp te du ñu ne liibar ñaata la saf làmmiñ loolu mun a détourné waate yow nga topp leen ñu lay gëmloo ne fii yow yaa fi nekk fekk nekkoo fi ndax boo fi nekkoon kat da ngay fekk fa nga nekk ba ñu fekk la tànnal bu la neex waaw ñëw di ko jàngal saafini salmin waaw o ko gongo ko ni yettete o ko neene o ko miñiraɗo o ko baadiraɗo mu xam kër gi xam règlement kër gi xam lu kër gi di bañ ndax kat fi ñu toll xamul ci kër gi dara yaa ko yenoo ca àll ba andi ko jëlee nga ko fu mu miin kon sago kër gi nga ànd ak moom te xam ne xale yi léegi soog a takk lu mel ni sama rakk bi takk démb ak ay moromam yu mel ni moom daanaka seen fukki atu mariage fukki at ak juróom mariage yu njëkk yi seen yaay ñoo moom sëy te ku retraite nag ci ku retraite moo mën a wax ak ñiy soog a dugg ci service ñun retraite nañu uuf nañu yaay ak suñu papa ak suñu soxna ba suñu yaay suñu papa xëy tàgguñu kon ñun mën nañu tàggat xale yi wax leen ne nii la ñuy defee dégg nga fi toll nag dugg nga cour des grands na nga fexe booy songale normal nekk kilifa bul nekk nag nofel de nofel benn nopp xam ne lu këf ci yow rek nga ne déedéet góor léeg-léeg mën ngaa tëdd sa néeg dimanche di noppalu palaat yi dina kërëng-rëng këpp ci kër gi nga ne pat ñu yëkkati rideau bi ne kaari di daanatu fekk nelaw da ngay nelaw waaw bul def góor bi nga xam ne lu xew ci kër gi rek ko du wali léegi nga wax ba pare ñu ne ci batu boobu kan la bu yàggee boo moytu da ngay craay parce que inna kayda kunna azim pexe jigéen dafa rëy kon yu bëri li ngay jëlale di xool foo war a duggee wut benn li ngay waloon ñu ne alwasat kon loolu lu ci am solo la beneen bi nga xamante ne moom mooy tomb bu ci njëkk xaadi iyaat dafay ne ay asar ak ay nettali wér na yu rot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak salafu saalih da mu leen yaree woon ñu baaxoon ci seen soxla lañu Malik ibnu Anas di wax ne dina fi husnil maasarati rajul ma ahlihi fihi mardati li rabbik wa mahabbata fi ahlik wa masraati fi malik wa mansaatu fi ajlik dégg Malik ibnu Anas nee na ànd bu rafet bu jëkkër di ànd ak ay waa këram ñu ne mu ne da ciy làq ngërmaande borom ndax moo ko waxoon wa aasiruhunna bil maaruf bu leen ko baatee nee na day tax ay mbokkam gën koo bëgg mu ci jublu soxna si cofeelu soxna si xam ngeen ne cofeel bi daa mel ni benn fleur boo ji ci xolam benn nga arrosé ko mu gën a sax mbaa nga ray ko jëkkër ak jabar keroog ba ñu ne alxayri ku ci nekk jël nga benn fleur ji ko ci sa xolu jabar kii ji ko ci xolu jëkkëram benn ngeen ray ko mbaa nga dundal yàlla nañ ko yàlla may ñu koy dundal maam soxna si gën laa bëgg sa alal gën a barkeel yàlla yéexe saw dik mooy maanaam yàlla da ciy guddal saw fan moo tax borom xam-xam yi ne wa gaayata zalik muraati haala zawjatin min sinnin wa haalin wa aadatin wa mansa nee na bokk na ci ànd bu rafet ngay sàmmonteeg sa xaala soxna melokaan bu ko yàlla melloo bul fàtte ne bébé jaamur nga andi bëgg remplacer ña ko bébé woon nañ ko bébé woon boo mënul woon walaat ci diw ci bébé ga motalal genn wàllu walaat bi nee na kon sàmmonteeg loolu moo tax Aysa di waat ne laqad raaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqumu ala baabi hujrati wal habasatu yal'abuna bi hirabihim fi masjidi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yastaruni bi ridaa'i likay anzur ila raibihim summa yaqumu min ajli hatta akunu allati ansarif qalat Aysa faqduru qadra al jariyati bi harisatu sin wal harisatu ala allah Aysa di ne nii jóge Habasa doo leen def démonstration ci ay jaasi ma ragal a seetaan wax ko ki yàlla yónni mu uuf ma may seetaan nee na doon naa dem ba gisent bi di dajjantu di gémmantu benn sonn na ci li muy seetaan amalu ko njëriñ waaye maa tax mu toog nee na su ma ko nee doy na mu ne ma doy na ma ne ko waaw ma ànd ak moom dem tëddi mu ne yéen góor ñi ngallaawaay bu ngeen takkatee xale dee leen wàccee seen bopp ngeen ko tolloog moom ndax mun koo wéttali kon loolu it ci ànd bu rafet la bokk
bokk na ci ànd bu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali yonent bi nee na daan naa tàggu Aïcha war a génn ma xool ko yërëm ko mu ne cundum xam ngeen ne Aïcha amul doom nee na ma daal di koy gestu ba ci kanam ma ne naa dimbali Aïcha ci ñu ko wéttali balaa may dem nee na ma woo xale ansaar yi xale Médine yi ba ñu dajaloo ma duggal leen ñuy foog Aïcha ma dem ni may jox nee na doon naa doxi sama soxla ba ñëw sax fekk xale yi continué di foog moom ma leen di foog di fóon ba bu xale bi ñibbee yaa ne ko waaw yaa ngi xeeñ yeneen bi de mu ne ko daf maa fa bon xam naa parfum bee moo ma toog